Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañu ñëwaat pour présenter leen 5 fonctionnalités yoo xam ne boo ko defee sa iPhone dina la permettre nga mën a économiser sa batterie bi parfois da ngay gis koo xam ne day yor iPhone am mais bu ko chargé 1 heure de temps wala 2 heures de temps mu gis ne batterie bi may commencé di décharger rapidement tey dañu ñëw pour présenter leen 5 fonctionnalités yoo xam ne wala 5 astuces yoo xam ne boo ko defee dina la permettre ngay mën a di économiser sa batterie bi normalement comme ni nga daan utiliser bu ngeen seetlu nag gëj nañoo dugal vidéo c'est parce que dañoo xawutoon am temps ak temps bi rek moo ñu dul may chaque jour ñuy dugal vidéo mais ñu ngi si jégalu bu baax voilà léegi nag bu fekkee ne da nga yor sa iPhone muy commencer di décharger rapidement léegi nag bu fekkee ne yow da nga ko bëgg éviter c'est très simple léegi da ngay dem sa réglage voilà léegi boo duggee sa réglage léegi da ngay dem fi mu la bindal confidentialité nga cliquer ko. léegi boo demee confidentialité am na fu mu la bindal service de localisation nga cliquer ko léegi da ngay dem fi mu la bindal alerte de localisation voilà nga cliquer ko léegi boo cliquer da ngay fekk ne option bi dañ koy activer yow léegi da nga koy désactiver léegi boo ko désactiver léegi nga defar retour léegi boo defee retour ne léegi si alerte de localisation léegi da ngay dem partager ma position léegi boo cliquer partager ma position léegi da ngay dem localiser mon iPhone nga cliquer ko. léegi boo cliquer da ngay fekk na option yëpp dañ koy désactiver muy 2 options yi nekk suuf yow léegi da nga koy da ngay fekk ñu activer ko yow léegi da nga koy désactiver muy fi mu la bindal réseau localisation ak envoyer la dernière position léegi da ngay désactiver 2 options yëpp voilà mais fi mu la bindal localiser mon iPhone boobu doo ko désactiver léegi nga def retour léegi boo defee retour léegi nga ñëw si options yi nekk suuf nga dem Apple Store voilà léegi da nga ko yóbbu jamais. voilà léegi nga duggaat Google Chrome voilà moom it nga yóbbu ko jamais léegi option yi nekk suuf yëpp da ngay xool yi nga xam ne faro du ko utiliser parfois lu bari léegi nga yóbbu ko si option jamais bi voilà léegi boo paree foofu léegi da ngay defar retour léegi boo defee retour léegi da ngay dem si Apple Store voilà léegi boo dem si Apple Store am na fi mu la bindal télécharger automatique léegi da ngay fekk ñu désactiver ko ñu activer ko moom yow léegi da nga koy désactiver voilà moom fi mu la bindal télécharger automatique voilà léegi nga defar retour léegi boo defee retour léegi da ngay dem fu mu la bindal aviser et luminosité voilà léegi nga cliquer ko léegi yow sa téléphone parfois day nekk si clair bi yow bu fekkee ne da nga bëgg sa di utiliser sa batterie bi normalement da nga koy yóbbu si sombre parce que boo ko yóbbee sombre moom moo lay permettre sa batterie bi ni nga xam ne da ko daan décharger rapidement voilà bu defee sombre rek mooy couleur noire bi rek dina la permettre sa batterie bi voilà di mën a yàgg bu fekkee ne yaa ngi utiliser sa iPhone voilà léegi nga defaat retour léegi boo defee retour. voilà léegi nga dem si notification léegi boo demee si notification léegi application yi nga xam ne bëggoo à chaque fois nga si jot ay notification yow léegi da nga koy désactiver c'est parce que notification yooyu bu fekkee ne da nga ko activer chaque jour ngay jot notification loolu mën na di tax sa batterie di gaaw a décharger voilà léegi da ngay xool yi nga xam ne utiliser woo ko yu bari léegi yow nga dem désactiver notification bi voilà léegi ya ngay xool yi nga xam ne yow soxla woo ko doo ko utiliser notification yu bari léegi da nga koy désactiver voilà léegi boo paree léegi nga defaat retour léegi nag da ngay demaat fi mu la bindal voilà léegi da ngay ñëw fi mu la bindal voilà léegi da ngay ñëw fi mu la bindal batterie léegi boo cliquer batterie bi nga dem xool état de batterie bi voilà léegi bu fekkee ne batterie bi actuellement ma ngi si actuellement capacité bi maximale ma ngi si 100% voilà léegi nag batterie bi bu fekkee ne yow sa téléphone bi bu bees la da ngay gis ne ma ngi si 100% wala 99 mais boo demee ba toog 1 an wala 2 ans nga gis ne batterie bi def na 60% wala 65% yow da nga war a changer sa batterie iPhone boobu noonu option yi ñu la bu fekkee ne def na 65% option yi ñu lay présenter boo ko defee moom du tee tamit sa batterie bi du normal léegi nag iPhone moo lay proposer bu defee 60% yow da nga war a am yow da nga war a dem nga changer waat batterie bi nga def si beneen batterie bu bees mais actuellement bu fekkee ne ma ngi si 100 li commencé 80 ba 100 batterie bi normal la mais 60% 65% bu ko amee yow dala laaj pour nga changer batterie bi voilà léegi nag boo ñëwee si batterie bi léegi am na fi la bindal
économique mode d'énergie voilà léegi da nga koy activer voilà léegi nga dem fu mu la nga génn léegi nga ñëw général. léegi option yooyu yëpp ñu leen présente fii bu fekkee ne sa batterie bi da nga koy utiliser mais da ngay gis ne muy décharge léegi boo ko appliqué dina la permettre sa batterie bi nga koy mën a utiliser comme ni nga soxla voilà léegi foofu la ñuy yamale vidéo bi di leen joxaat rendez-vous di leen joxaat dig daje si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Like Mobile jaa ngeen jëf.